tey parce que am na benn gisement boo xam ni dinañ ci ñëw benn gisement bu tudd Massatu boo xam ni dañ fa fekk xéwal bu bëree bi nga xam ne dañ ko mujj teg benn place pour mu nekk garantie yeneen investissement tellement li fa nekk dafa bëri moo tax laaluñu ko loolu nag chance la pour Sénégal ñu tegee ko noonu pour garantie bañ koo laal loolu rek or bu bëri la kon tey jii bu ñuy wax richesse or moo ci jiitu parce que xaalis la direct soxlawul benn transformation alors que bu dee ay phosphate ki pétrole ak yooyu il faut nga transformer ko wala nga pour mën ko jëriñoo or moom amul loo ciy def xaalis la garantie la direct kon tey jii yàlla defal nañu ci loolu xew lu bëri boo xam ne nañ ko càmbar waaye nag li ci doy waar mooy tubaab yi ñoo ci teg loxo. D'accord. comme ni ngeen koy gisee nii ci image yi waa ji ñëw à Toronto en Australie bourse Australie foofu la ñu coté oru Sabodala ñii ñoo yore or bi fi mu nekk nii. D'accord. léegi ñoom ñu ngi indi son bi mën nga indi son bi fii ñu ngi inauguré oru Sabodala gis nga fii ay tubaab rek a fi nekk dañoo kontaan. Teranga Gold market xam nga donc bu boucler image yi di nga gis ni gisement Sabodala la ñuy dugal en bourse de Toronto yaa ngi seen fii Teranga Gold. Teranga moom c'est pas du tubaab indiwaat ko Yankoba indiwaat ko gis nga Teranga Gold boobu taxawal ci Teranga Gold bi. gis ngeen Teranga Gold fii gisoo fi benn Sénégalais. gisoo fi benn Sénégalais. donc nii la ñuy def ñun suñu koom moo tax ma bëgg ñu waxtaanee ko léegi ma bëgg ñu waxtaanee ko parce que gisement Sabodala boobu ma doon wax ëpp na 7000 kilomètres carrés moom lañ leen di ñëw won nii ci image bu nag won leen li ci kaw ak li ci suuf ak naka lañ ñuy def ci statistique yi ñuy déclaré nax gi ñuy nax fu mu nekk nii ñu ngi leen di waaj a projeté benn gisement bu tudd Oromine Zone 22 mooy bu Sabodala bi ñuy wax carte bi Yankoba ñëwal da lay won rek au départ da ngeen di gis fi mu situé wu gënal arrière tuuti lii mooy bloc bi commencé ci carte Sénégal bi ba foofu comme ça ñu xool ko lii mooy périmètre bi xam nga dëkk yaa ngi nii lii rek mooy ci Sabodala gis nga. D'accord. donc ñu seetaanandoo ko. voilà gis nga léegi carte baa ngi nii. léegi périmètre bi moom laa doon wax démb ni ëpp na région de Dakar fuuf parce que région de Dakar yëpp 550 kilomètres carrés la te 10 fois 550 kilomètres carrés 5500 kilomètres carrés rek donc lii ëpp na ko donc ñu dem ci biir bismillah ñu mu tuddati Yankoba xam naa ni internet yi dinañ ko xam léegi donc léegi taxawal fii tuuti Yankoba taxawal léegi point jaune yi ngeen di gis yëpp ay gisement or la. D'accord. yoo xam ni kenn exploité gu ko yu jaune yi. yu jaune yi mooy li ñu laalagul kon yow mi doon laaj ndax or am na fi ba léegi. lii yëpp lu ñu laalagul la ba 1 2 3 4 5 6. dawalal xam nga léegi yëpp yu rouge nag mooy yi nekk en exploitation. donc yu rouge yi am na 7 ci benn permis bi yoo xam ne ñu ngi nekk en exploitation donc fii yaa ngi gis 1 2 3 4 5 6 septième bi dafa gën a sore mooy Massato bi may wax indi ko donc septième bi moo nekk nii Massato. D'accord. te moo ëpp or gisement yi ñuy tudd yépp ci Sabodala kon lii exemple la pour wane ni or am na fi ba tey. waaye Massato bi laalaguñ ko. dinañ ci ñëw. dinañ ñëw benn par benn ñu wax leen li fa nekk ak li ñuy déclaré ñëwal Yankoba bismillah apparemment il a voilà léegi fii taxawal fii mooy gisement wu Kérékounda. léegi boo ñëwee Kérékounda boo xoolee minerai bi 744 000 tonnes la minerai bi mooy xeer bi nga xam ne or dafa am ci biir. léegi 744 000 tonnes bi
nee nañu 6,90 grammes ci or moo nekk ci tonne bu nekk 6,90 grammes presque 7 grammes. 7 grammes xeer bu nekk. déedéet tonne bu nekk. tonne bu nekk tonne bu nekk. d'accord dina am 7 grammes or te li ci nekk ci tonne 744 000 tonnes la. 1000 léegi loolu ci or day nekk 164 000 onces once mooy 30 grammes. d'accord once mooy 30 grammes donc toujours da ngeen di seetlu ni bu fekkee ni dañu am minerai boo xam ni bëriwul. xam nga 740 000 tonnes bëri na ci dégg-dégg mais ba tey bëriwul ci li am ci li am Kédougou. d'accord léegi ñu ngi déclaré 6,90 grammes la tonne ma leen di xamal rek ni en général ci région de Kédougou teneur bi mu ngi varier entre 6 et 7 grammes la tonne. dina am zone yu dem ba 8 grammes la tonne. mais dañu seetlu ni plus minerai bi bëri maanaam xeer yi li mu gën a bëri xeer yi am or yi. ñoom ñu wàññi li ñuy déclaré ci grammage par tonne. léegi ñu jógee Kérékounda mais xeer yi ngeen di gis nii nag mooy xeer yu xonq yi mooy yi renfermé or lii mooy minerai bi. minerai voilà ñëwal bismillah ñëwal donc boo xoolee seen diggante dina am ay yaraax yoo xam ne loolu dara newu ci. fii tamit mu ngi am gis nga minerai yi ñu ngi yokk 4,350,000 tonnes de minerai. ñu def 0,99. léegi ñu wàññi rendement bi def ko 0 même sax 1 gramme nee nañu am duñ ci am sax 1 gramme par tonne te gis nga liy xonq nii yëpp or la. mais loolu naka lañ